بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku gis jotaay bi sa xol dina sedd sa xel dina dal sa yaakaar dina dolliku mu mel ni wax ji mën naa bañ a gudd président Thierno Mbengue di président mareyeur yi tous les mareyeurs kenn ku ne xam na doxam ci réew mi doxam ci àdduna jéegoom ci Sénégal. yal nañ ko teewe ay déwén mu ànd ak wér ak sutura yal na yàlla def jàmm ci àddina bi li xew ci àddina muy mbënd mi yal nañ ci yàlla musal yal nañ yàlla musal ci ayu ngelaw yal nañ yàlla musal ci ayu safara yal nañ yàlla def dëgg-dëgg ay jullit bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam yal na yàlla def jàmm ci réew mii ñu dëkkee muy Sénégal yaatal ko ba def ko ci àddina bi yëpp suñuy chef de quartier suñuy maire ak ñi féetewoo dëkk bi suñu président de la république yal na yàlla jàppale ko bu ko jàppalee gaal gi ki ci kanam na ko ñëpp ñaanal ànd nga ak moom àndoog moom daaw bi ñu toogee fii dama leen wax bu déwénee incha allah bu dee day dem ku muy dem mu jox ko kay mujj réew mi yal na réew mi naat neex bali passé ñu fàtte ko bi jaay Seydina Muhammad. auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér si ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di sant bu baax suñu mag suñu xarit muy Alaaji Maodo Mbengue mii nga xam ni at mu nekk fii ci këram la ñuy ñëw joxe fi mawludu nabi ba mu jeex ñu yewee kuwaat demaat kenn ku ne fa nga jóge muy ku baax moom njabootam heure bu ñu dikkee mu génn néeg yi wàcc lal yi bàyyi ko ak nun gan ñi foofu laay wàcc sama kàddu di nuyu mboolem fa mareyeur nekk di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw ba ñu leen nuyoo nuyu bu gën a tedd fii ci réew mi di Tiwaawoon te li ñu fi dajale ñëpp xam ne muy mawludul nabi fi ñu daje nag fii di suñu kër kilifa muy góor gi Maodo Mbengue mii nga xam ni wax dëgg yàlla dañuy foo dellu rek la nga fa gis moo neex daaw dañ fi daje fii ñaanoon yàlla déwén ñu dajewaat fi yàlla dimbali ñu ba ñu fekke ko dajewaat fi waaye bañ fi ñëwee la ñu gisoon ci xar kanamu Alaaji Maodo Mbengue moom lañ fekkaat ci moom
ak njabootam kon ñu ngi lay sant di la gërëm te di la jaajëfal abadan anna muhammadan al-muhtar fil khidami wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan musa'anna muhammadan al-muhtar fil khidami سيدنا وعبد مطالب من بعد مر إلى فتاة زهرة ذات المجد والكرم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم سيدنا مر على امرأة تدعى بفاطمة تبغي الممال إليها وهي لم ترمي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم سيدنا وهذا إذ ذاك عبد الله سيدنا حدوا إلى خيرنا في الدهر والنقم الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bu baax ci kattan gi munu may ak wér gi ak fekke gi ba ñu fekkwaat tey jii fii ci Tiwaawan muy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nag am mbégte mu réeréeréeréy waaye nag dañuy nuyu rek nga xam ne tey mooy kilifa gi nga xam ne tey moo nekk xalifa général de Tidiane sëñ Babacar Sy Mansour ñu ñaanal ko wér ak fekke ak njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu xaritam ba wëlëreem ba xalifa général de Mouride sëñ Mountakha di ko ñaan yàlla fanu gudd ànd ak wér gi yaram li ci tegit njiitu réew mi nga xam ne mooy le président Macky Sall yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla dëgëral ak premier ministre Amadou Ba ak suñu ministre de la pêche Pape Sagna Mbaye mi nga xam tey moo ñu yilif ñun ñëpp secrétaire de la pêche waaye di nuyu nag bu baax famille Mbengeen bi yëpp di wax ne nag dañuy sant yàlla bu baax ci màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bernde dafa am solo parce que benn julit nga jox ko mu lekk ba suur rek loolu tuyaa bi kenn xam nu mu toll kon tey bu ñëwee fii ci Tiwaawan fekk suñu mag Alaaji Malick suñu yanoon suñu beer na ñëw fekk lu ñu yenn teg na fi fukkam buñ nee togg soxna am su baax sang nii sëy na bu danaan nañ togg mu doy rek ñëpp ànd lekk ay daa nga ca waañ wa ñoom ñëpp ni nañ togg rek ñëpp lekk ba suur kon Maodo loolu tamit ñun lu sedd suñu xol la waaye daal am nañ mbégte bu rëy rëy mun ñëw bañ a ñàkk gërëm nag président Youssou Ndour aussi ndax gàmm gu jot TFM day ñëw fii jël gàmm gi suñ paree ñu teg ko may gërëm Babacar mi nga xam ne Xaadim moo fi daan ñëw mais tey dafa nekk ci direct ba fële ci cérémonie bi mu yebal fi sëñ Babacar mais année bu nekk lu ñu fi wax ci gàmm gi wax dëgg yàlla dañuy ñëw jël ko dem tegaat ko ci télévision bi àddina yëpp di ko seetaan kon day ñaan président Macky Sall di ko gën a ñaanaat lii xew ci réew mi yàlla na ko fi yàlla jëlee muy mbëkk mi nga xam ni day laal xale yi mbëkk mi nag saa ñu ma invité émission dama leen ni solution am na ci solution mooy état bi na gën a jàppale ndaw ñi ci lan ci wàllu financement ci wàllu sensibilisation ci wàllu formation lépp rek kon Cheikh Issa ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla jàppale la di wàcce foofu sama kàddu di sant daal ñëw ci gàmmu gi yëpp di ñaan yàlla képp ku fi ñëw yal na yàlla faj sa aajo alxuraan ji ñu fi jàng madame la maire alxuraan ji ñu fi jàng yëpp yal na ci yàlla def lépp di nekk yiw
li ngeen fas ak li ngeen yéene yëpp ku ne lu waay am dana ko yéene tey ci bis bi yàlla dina ko àggale en tout cas ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Malick di wax wasalaamaaleykum sama mag Amadou Mbengue mooy xalifa bi moom lañuy jox kàddu gi moom mu tëj jataay bi ndax moom mooy xalifa Mbengeen di ñaan ñu teewaat fi ay diwoon yu bëree bëri di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah